asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen ànd ak BF Info di rafetlu aussi sunu ànd ak yéen di leen ñaan ngeen gën di abonné rek ci site bi di gën a partager lien bi tey commentaire tey aimé comme ni ñu koy waxee waaw vidéo tey bi nag li ko tax a jóg mooy sunu mbokk sénégalais sunu dëkkandoo sénégalais moom la ñenn jóg bëgg a asarne wu ci kawam ñun ñu gis pexe yi ñu bari di lal ñu jug pour wax leen ni leen nañ arrêté muy Abdoulaye Diop Khass avant may continuer waxtaan bi mooy ma wax mbokk yi ni leen xaw ma Abdoulaye Diop Khass xaw ma ko musuma ko gis lu dul ci rajo yi ak télé yi laa koy dégg muy wax mais dama gis mu jëf-jëf ju rafet joo xam ni ñun sénégalais yi ñun ñépp ko war a rafetlu muy nekk jeune yàlla may ko xam-xam muy def ay résultats ci xam-xamam pendant des années ba ma ko dalee déglu léegi presque mat na 10 ans musuma dégg ko taxaw wax ci Abdoulaye Diop Khass lu baaxul au contraire nit ñi dañuy taxaw di wax naan day def social day dimbali nit yi mu sensiran benn vidéo benn jigéen mu ne Abdoulaye Diop Khass daf ko faj ba pare may ko paas mu ñibbi loolu yombul gis nañ fan yi mu génn takk jigéen bu ñuy wax Soumboulou Bathily ak Soumboulou Bathily tur bi mu am ci Sénégal ak milieu bi mu nekk tur bi mu ci am léegi nag tax yenn nit jóg di asarne wu ci kawam ma ni dëgg-dëgg dañoo soxor laa la wax Soumboulou Bathily lu ko waay defal jar na ko man na xaw ma Soumboulou mais dinaa leen wax li tax lu ko waay defal jar na ko bi ci jëkk mooy jigéen la jigéen dañ koy teral bi ci jëkk mooy jigéen la ñaareel bi mooy ab jullit la ñetteel bi mooy li mu nekk moom mu ngi ciy def ay résultats muy théâtre bi muy def ñeenteel bi ci gën a grawati nag mooy Soumboulou Bathily exemple la ci ay moromam parce que milieu bi mu nekk muy milieu théâtral jafe na jigéen bu ci nekk bi ngay nekk xale ba âge bi mu am te yàquwoo waxuma amul de mais jafe na laa la wax mu nekk ci bi mu nekkee xale ba âge bi mu am nii yàlla may ko boroom këram jël ko fekk mu mel ni mu war a mel doon ndaw dëgg-dëgg mbokk yi loolu dañ ko war a publier dañ ñépp ko war a yëg ndax moromam yi mën a roy ci moom ak xale yi nekk ci ginnaawam xam ne nekk ci aar taxul a bon nekk ci milieu artistique bi taxul a bon mais Soumboulou téye na boppam te day def ay résultats théâtre sénégalais bi marqué na ci empreinte am kenn mënatu koo weddi waaw léegi lan moo tax benn waay bu naan Abdoulaye Diop Khass takk ko am ñu soxor ñu jóge fële ñoo xam ne nii wax ju bon ju ne ñu ngi koy wax ma ni nañu arrêté ba ñu waree wax waxuñu gis nga audio yi ma dégg muy circulé ci réseaux sociaux yeeg rajo yi yëpp ay faux la bu fekkoon intéressé na leen li ñuy wax dëgg la ci ñoom pourquoi waxuñu ko woon avant muy takk Soumboulou kon bu boobaa lay safe mais bàyyi ba mu takk Soumboulou coow li jóg rek gars yi jóg ci coowandoo nañ arrêté coowandoo bi nañ arrêté soxor gi soxor baaxul nit la ko yàlla may da nga koy yéene Abdoulaye Diop Khass man xaw ma ko wax dëgg yàlla damay faral di dégg nit ñi di wax ci moom wax yu baax rek te nag nit ñi yaakaar naa ni ñàkkuñu ñàkk fay fula gu toll ni toog ci ay télévision wala ay réseaux sociaux di seede nit ci loo xamul man duma ko def mais dama xam ne ni moom xale la benn ñaar yàlla may na ko xam-xam muy def ay résultats pendant des années mosoo dégg ko critiquer mu xëy takk Soumboulou nit ñi di ko critiquer parce que dañoo soxor ñi koy def ñépp nag xam nañ leen moroomi sëriñam yi dong la moroomi sëriñam yi nga xam ne mënuñoo faj ginaar gu damm am na ci ñoo xam ne bopp buy mitti mënuñu koo mocc wallaahi xam nañu leen man xam naa ci ñoo xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi di ŋal-ŋali publicité bu ne def nañ ko pour bëgg am ay clients kenn faalewu leen léegi nag Diop Khass yi def ay résultats wëlbatiku fekk jigéen bu mel ni Soumboulou mu takk ko yàlla boole leen yow amoo ci xol bu sedd yéene ko yàlla def la comme moom ngay taxaw di ko opposé loolu doyatul sax ngay dem jël ay nit pour ñu defar ay audio wala ngay jël ay nit di leen dal dóor ci kaw Diop Khass ma ni loolu soxor la laa la wax parce que mbir mi ku ci amul intérêt doo ko def am na yoo xam ne nii ku ci amul intérêt doo ko def nañu arrêté yenn yi ni def Abdoulaye Diop Khass xale la sénégalais la jeune la yàlla may na ko xam-xam pendant des années muy def ay résultats ñëpp gis ko mais nañ ko nangul loolu quand même ku ci am looy wax nga dem ba këram ñu doon jëflanteeg moom xam nañu këram ba nuy jëflanteeg moom jaare wuñ ko ci woon ay rajo ak ay site internet léegi lan moo tax ñu xaar ba mu def benn xam nga teggi benn affaire bu mag boo xam ni sëriñ si di wax ni ku ci nekk noomoon nga Soumboulou dañuy wax rek Soumboulou da leen a faalewul parce que yoruñu dara mënuñu tus waaw léegi moom mu takk Soumboulou ma teral ko teraanga ju toll ni ji mu ko teral Soumboulou lu ko waaye defal mérito na ko ndax ñeent yi ma leen limal sànq
ba pare moom mu nekk jeune Ablaye Diop Khass ba pare di liggéey ci réew mi di gagné ci réew mi di ko delloo ci réew mi man nag li may wax nii fi ma ko teg mooy chaque jour wala émission yu bëri boo ko jàppee dégg ko wax ci émission bi ni Ablaye Diop Khass defal na ma teraanga foofu laa ko teg te ñëpp bokkuñu dof ñëpp bokkuñu nag xam nga sénégalais boo waxee ñun da ngay dóor man Ablaye Diop Khass soxlaalu ma ko dara musumaa gisanteeg moom wallaahi soxlaalu ma ko tus mais dama xam ne ni yenn yi soxor la nit ku baax da ngay ubbi sa xol bu sa nawle amee lu baax nga yéene ko te fas yéene mel ni moom li mu jaf nii xaw ma da koo jàng moom Ablaye Diop Khass xaw ma lu ko yàlla sol la mais mu ngi ciy def ay résultats de waaw musumaa dégg gis ku taxaw ni musumaa gis ku taxaw ni mu def na nii wala def na ma nii wala fajuma au contraire day faj ay nit ba pare di leen dimbali léegi barki dem mu takk sumu lu ñu bëgg a taxaw fii di am lu yéen wax yu ñaaw yu nii wax ma ne Diop man benn conseil rek laa lay jox bu leen faale xam nga am na sa nawle sëriñ yoo xam ne nii ay marabu lañu comme yow te nee naa la bopp bi métti mënuñu koo mocc man xam naa leen am na ci ñoo xam ne amuñu paasu padduwaak jam ñaajo gii amuñu ko yow yàlla may na la oto may la foo dëkk may la nga am ay soxna macha allah yàlla na jëm kanam dee leen tontoo loolu di faj nag ñi ngay faj ndi wér di ñaanal nit ñi seen i soxla di faju ñoom nga bàyyi leen foofu seen i xol di bon di dagg chaque jour am na yoo xam ne soxor la nit bu amee lu baax da nga ko koy yéene fas yéene nag parce que Ablaye Diop li mu am mayu ko boppam yàlla moo ko may man jàpp naa ne Ablaye Diop tey boo ko doon laaj ndax nii nga mel bëgg nga ne mel dana bu sañoon tey du mel nii bu sañoon neneen lay mel sax xëy na lu ko dul indil ay coono mais lii mu nekk nii yàlla moo ko teg yàlla moo ko may pourquoi mënuñu ko nangul mayam yooyu pourquoi mënuñu ko nangul ak mbaaxam pourquoi mënuñu ko nangul ay résultats yu muy def mais il faut am ñu nem bëgg a xañamal liggéeyam jël ay nit di ko dóor ci kaw ay nit man de ku mel ni man nekk fi lu ma ci yëg dinaa ko dénoncer xëy na nag samay kàddu yëgul fenn mais dinaa wax parce que man kenn mënu maa tee wax yàlla mi ñu bind dong moo ma mën a tee wax nañ arrêté seen yii ñuy def nii Diop Khass sëriñ su bari su nekk fii ci réseaux sociaux yi di faj bu nu sañoon mel ni moom laa la wax te li ma wax xam naa ci dara parce que man dëgg-dëgg mbokk yi damay dox te fu ne laay dugg nag ñu bari laa amal relation ñi may dégg xam nañ ko am na sëriñ soo xam bu ñu gisee sama vidéo dinañ xam li ma leen wax am na ñoo xam ne bopp bi miti mënuñu koo faj waaye yow kii di xale di jeune Ablaye Diop Khass est-ce que am na 50 ans gëw ma ne am na ko di def ay résultats di dimbali nit ñi ngir yàlla takk jigéen teral ko teraanga jim ko defal ñëpp war a cee kontaan ñu wëlbati ko di asarne wu ci kawam dal ci kawam nañu arrêté yenn yi soxor la Diop maa ngi lay conseillé ni la boo génnee waral sa oto bu rafet ànd ak say jongoma xeeñ parfum bu neex koo mën a dimbali nga dimbali ko te yàlla rek tax ñii di wax nag bu leen tontu borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm ñu ci baree bari seen gémmiñ ñuy nàcc ndax dugg nañ ci affaire bi ba pare mënuñ cee def benn résultat xamatuñu fu ñuy jëm te amuñu métier léegi li ñu man mooy topp ci kalaasu Ablaye Diop Khass gi di critiquer yow kenn mënu laa critiquer pour l'instant xanaa nga def leneen man nag bis boo defee leneen lu bokkul ak lii ngay def nii dinaa bokk man damay bokk ñiy gën a dal sa kaw ndax man du ma far nit ci lu dul dëgg waaye nag dëgg-dëgg sa nawle di sa mbokkum jullit di sa mbokkum sénégalais bu defee lu baax dangaa war ni ko li ngay def baax na góorgóorlul li nga doon def bu baaxul woon pendant des années doo fi nekk kenn mësulaa critiquer nga takk sumb lu ñu bëgg a tëb di wax di indi ay critique ak yu kenn xamul dañoo soxor sama roomi sëriñ yi dong la nag du keneen ñi nga xam dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di publicité maa mën a faj lii maa mën a faj yel bu damm maa mën a faj te dara xamuñu ko nañu bàyyi seen yi ñuy def nii voilà maa ngi leen di jéggalu nag di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah en tout cas conseil bi ma lay jox mooy bu leen faale rek loolu daal laa lay jox bu leen faale bu leen toppatoo bu leen lijjanti sax jaa ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah